94 Walf Sénégal dellu si di leen di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal Cheikh Bara Ndiaye nag bari na ay site internet yu wax ci moom ak ay journaliste yoo xam bind nañ ci moom voilà Cheikh Bara Ndiaye nekk koo xam ne ni feebaru asthmatique la yor ku nekk xam ne ni fi mu toll nii dañ koy faj ndax wax di yàlla feebar moom boole ko nga am ko ba pare doo lekk doo naan moom dafa nekk loo xam ne lu metti la waaw ñu ngi wax nag bàyyi nañ ko waaye bu nu sañoon ñu bàyyi ko te dañuy ñaanal ñu bàyyi ko bàyyiwaale ñi nga xam ne ni caabi daf leen a féete ginnaaw waaye lu ci mën a am nañ xam ne daal Cheikh Bara Ndiaye moom li ñu jot a dégg ci Baye Mbaye mu wax ko mooy moom bàyyeegun ko ndax avocat yi waxagun ci dara waxagun ci bàyyi nañ ko wala bàyyiwun ko waaw war nañ koo mën a bàyyi nag ndax wax dëgg yàlla yaakaar naa ni àdduna moom comme li ñuy wax rek lépp lu fi jaar rek suñu borom moo ko dogal voilà kon noo xamee ko noonu bu baax a baax a baax a baax lépp loo am rek suñu borom moo ko dogal bu ko defee nag doomu aadama door a ñëw waaye Cheikh Bara Ndiaye daal wax nañ ni moom fi mu toll nii day faju voilà bu fajoo ba noppi nag ci la ni xam ba xam voilà dana mën a delluwaat fële wala du fa delluwaat waaye li ci mën a am daal nañu xam ni daal wax dëgg yàlla greffe de la faim bii moom boole ko nga am tuuti petit jàngoro surtout nag asthmatique day nekk loo xam ne boo ko boolewut ak lekk ak naan moom day metti day metti voilà xam naa ne nag wax dëgg yàlla réew mi toll na foo xam ne ni pëccoo xoona coow li bari na ñoo xam ne ni voilà yoon teg na leen loxo waaye loolu yëpp rek c'est parce que lan moo ko waral ab destin la voilà maanaam dafa nekk loo xam ne nattu la suñ borom moom fi mu la war a jaarale say nattu kenn mënu ci dara bu waree am rek day am voilà ndax dafa amoon maanaam dafa jiitu seenu juddu waaw kon yaakaar naa ne daal lii fi jot a am lépp ak yii fi am nii ba fii may waxee yow nii ba léegi ni coow li ba léegi ni ñaa ngi coow guddi ak bëccëg garam place yi boo demee ci voilà ci marché yi boo demee ci garage yi fu nekk yaa ngi dégg rek voilà Cheikh Bara Ndiaye Ousmane Sonko ñi ñu jàpp voilà nangam xam yooyu dafa nekk loo xam ne nii voilà kon loolu yëpp c'est parce que rek war naa mën a jeex yaakaar naa ni voilà bu ko defee kenn ku ci nekk delluwaat ci sa itte voilà ndax Sénégal loolu la xam Sénégal yërmande la Sénégal dëkku yërmande la Sénégal dëkk la boo xam ne ni dañoo war a yéenante jàmm bu baax a baax a baax a baax kon daal yaakaar naa ne Cheikh Bara Ndiaye mi ngi noonu bu nu sukkandikoo ci Baye Mbaye daal nee na moom wax dëgg yàlla mi ngi ci hôpital bi di faju waaye daal bàyyi nañ ko loolu mu waxaguñ leen ko ndax avocat yi waxaguñ ci dara avocat kii di Cheikh Bara Ndiaye voilà kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax voilà na fi jaare nag ñu bàyyi ko kàtt na suñu borom loolu la ko ñëpp di ñaanal ndax wax dëgg yàlla mboolem képp koo xam dañ laa jàpp ngir politique nañ la bàyyi voilà ndax wax dëgg yàlla àdduna bi moom daanaka mën naa ne dara jëru fi dara ñun ñëpp benn lañ voilà ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen joxal seen wàccuwaay Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil